ay jamono dañ la joxoon ci serviette yi ñuy fóot maanaam yi ñuy changé di ko fóot. waaw. léegi dañ doon wax tey bëgg a xam yow lan mooy sa xalaat ci serviette yi. ah serviette bi moom neex na de ndax du seen du def dara soo ko defee tamit neex na fóot. ah neex na fóot. waaw. léegi yow bala nga ko doon utiliser. jotoon nga ko dégg wala nga gis ku ko daan utiliser. déedéet. xamoo ko woon. xamuma ko woon kay. mais comme jamono yi testé nga ko ba xam ko léegi di nga ko mën a digal sa moroomu jigéen yi wala. waaw ndax moom neex na soo ko defee ba pare du seen après soo ko footee day set. du am benn taas. kon bu démb doon tey serviette yi ngay gën a jël que yi ñuy takk ci mbuus di ko sànni. serviette bi laay jël. ah waaw ndax serviette bi moo gën a neex. ma la doon laaj serviette yi yow boo ko utiliser ba xam di nga sentir sa kanam ay xasan-xasan wala ay picc wala affaire yu mel noonu. non non amul loolu yëpp. amul loolu. déedéet. gi mën nga ñu jox tuuti boo ko doon digal sa moroomu jigéen yi nga wax ñu yow nan nga koy utiliser maanaam boo ko utiliser ba pare fóot beeg affaire yooyu yëpp. ah soo ko footee ba pare moom nga weer ko ci naaj bi ba mu wow nga dem denc ko soo ko soxlawaatee nga ñëw jëlaat sa pare nga defaat soo ko defee nag du seen du def dara du la def dara dafa baax moo gën a baax sax photo yi ci bitig yi. waaw soxna Jim ñu ngi lay sant di la gërëm témoignage yi rafet na ApiAfrique au nom de ApiAfrique ci sama kàddu ñu ngi lay sant di la gërëm léegi sama mbokku jigéen yi ñu ngi leen di wax ngeen def comme Dim di utiliser serviette hygiénique lavable yi parce que mooy dina sakkanal seen poche te tamit mooy aar seen wér-gu-yaram jërëjëf Dim. Merci.